jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook. waaye yow na ngaa tëdd waaw dëgg la de guddi na moom guddi na waaye nag jugal yàlla ñëw na waaw ñaari séqi yi reyal nañ ko ba noppi waaw suqi saaf sàqami seeñu rakk si des te yaa mu si doy waaw léegi jugal ma génne la fourne bi léegi jugal nag waaye jugal dëkk bi moom jaxase ko na trop waaye yàlla waxul kenn dara. nijaay yow sànq laa la laaj lu ma def reer nga ne ma yoruma dara maa ngi dem guddi àjju ma dem te ñëw nga dem te ñu indaale say ginaar yi sax fu mu jóge xanaa du yow de doone ma guddi àjjuma bu ngeen fa demee da leen di jox ay ginaar. wuyu ma yow bu lijjanti fu ginaar yi jóge waaw yow lijjanti lu saaf ginaar yi génn léegi nga dem si bukiti pël bi balaa muy tëj mu lebal la dëwlin ak pomme de terre loolu kese doy na waaw balaa bor bi di gën a bëri di gën a augmenté parce que moom di bind rek kayam boobu. borom bikit bi kay xam nga ni tëj na instant bi ndax daa guddi te yow sax bul fàtte yoreel nga ko ñaari junni te yow sax xanaa sa ginaar yi sax dan la ko sarax bii xonq bii zone. waaw wuyu ma comme yow na ngaa dëgër tawoolee comme na ngaa bëgg xam naa la wax waaw ginaar yi kenn saraxuma ko voilà kër yam Samba Sagna la ne moom sànq si bëccëg ba fa demee Samba Mbayaan ko mu ko Samba Mbayaan mu jël ñetti junni jox ba ma génn jël taxi fay ko junni mu desee ma ñaari junni moo ko fayee taxi bi arrêt ba mu ne ñaari xale jigéen yi fa taxaw pilis ak moyen loolu lañ wax lañ tudd ñu ne ma bàyyi yóbbaale ñu man la ñëw lañ yéeg si ginnaaw waxtaan bi jàpp ñu noonu ñu ne ma bàyyi ñu war a reer si guddi suñu kër ñoo ngi dëkk Pikine si télé bu mag bi foofu si àngal bi bayaal bi la waa nijaay kon yow si kër xale jigéen yi nga demoon yow nga tàggoo fi guddi àjjuma nekkati yow da ngay wër rek di taxawaalu yow kay nijaay li ka tax lu ma la laaj li nga ni yoroon ndax loo yor jox ko xale jigéen yi te toog ñàkk jom paabu doy na yow xam nga ne yow xale jigéen yi xoolunu la de doo déglu boo déglu noo xamee lu ma bëgg wax ak fu ma bëgg jëm wax ji damaa xaaj ñi si digg bi yeggagu ma nga dog ma déglu laa la wax waaw ñu ni ñoom xàmmee nañ ma man parce que mooy julli ci seen koñ laay jaar si beel bi fii lañ dëkk waaw camp yu mag yi ak seen kër ñoo jàkkaarloo waaw guddi gi ba mu jotee noonu ma ni xaaral ma dem ba ma demee dugg si kër gi laaj ci prise ak moyen fekk benn maire bu dañ ñiiral mu ne ma dëkk ñu fi. dama ni la loolu baax na si yow ndax yow Samba allaar nga rek. dama ni la baax na si yow ñooñ dañ laa waroon jàpp dóor la ba ngay bëgg a dee fii laa dëkk rek nga ne yow da ngay dem. ba may génn laa dajeeg beneen xale mu droog prise ak moyen waaw même solo bi rek seen tuba yu dang yi ak seen body yi waaw ma xam ne ñii bokk nañ tuba gu dang ak body gu dang ma bàyyi bu mu dugg mu duggaat ci kër gi dem sa kaaf ga waaw yor fa sama ñaari ginaar yi indi parce que man xale bu jigéen du lekk sama xaalis naan sama ñaq bootaay la kii du ñaq bootaay kenn sama ñaari junni la waaw jugal na nga togg sa lakkale gi ak sa bëri wax gi rek moo tax muy wuti fu ma noppaloo. kon kay yow ginaar yi danga kaa sàcc kër goo nga dugg man nan la wax foofu la ndëkk te dëkkunu fa ndax xam nañ ni yow dof nga moo tax ñu yóbbu sa ñaari junni nga sàcc ginaari jaamur indil ma ko dama ni la togguma tey togguma ëllëg li ngay goree di yëpp. yow man nga damaa goree di man mi nga see 45 ans nga def titulaire yow nga war a bàyyi loolu sa xel kon instant yii jot na ma wut xale boo xam ni des fois mu noddanti ma waaw maa ngi nii ma demee grand place ba gars yi duñu wokkante naan xoolal góor benn jabar boobu léegi benn jabar la am dafa ragal jabaram lu nekk lay dégg ti ko muñ waaw ba tey nga naa ma goree di waaw baax na. jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook.